maa ngi lay fay bu baax a baax. maa ngi nuyu ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi seetaan waxtaan bi. jërëjëf Cheikh Mbacke. dafa am maire bu am 54 ans sëy ku am 24 ans may laajte. alquran dafa tudd fenn ne kuy sëy na kii magee lii na kii magee lale wala loolu amul lu ci diina lislaam wax. sëy kay ci bëggante la aju. at su fekkee ne day am mu ngi am ci ki nga xam ne jotagul sëy waaye miy góor ak miy jigéen su fekkee ne jot nañoo sëy amul dara lu leen tey sëy su fekkee ne ku mag ki su fekkee ne ku góor ki moo mag ku jigéen ki lu bari ba tey amul jafe-jafe su fekkee ku jigéen ki tamit moo magee ku góor ki lu bari ba tey amul jafe-jafe donte nag soo ñëwee ci société yi su fekkoon ne góor maanaam moo takk xale bu ndaw problème bi du bari waaye su fekkee jigéen nag moo seeg xale bu ndaw moom problème yi day bari mais loolu nag dara du ci diine wax dëgg yàlla wax yooyu ñu ci wax moom dara du ci diine. léegi comme loolu du diine lan la diine wax ci ñi mel ni Cheikh Ahmed Cissé topp ci sëy bi di wax suba ba guddi bëgg mu tas ne ñoom seen xel moo ko rafetlu wut di xas meer bi ñii di xas góor gi ñooñu lan la alquran wax ci ñoom wala alquran waxu ci ñoom dara. maanaam lu rafet ci xel loolu yëfu nit la diine moom lu dagan ak lu xaraam moo ci am sëy dafa dagan njaalo moom dafa xaraam am na it li yàlla xaraamal ci ñun ci sëy te mbiru âge yooyu bokku ci moo xam ci ñaari wàll yëpp su dee nag nit koo xam ne moom yoonam newul ci sëy ba mu ne moom xelam nanguwu ko déjà jafe-jafe rek foofu la nekk lu sa yoon newul sa xel lu mu cay nangu ak lu mu cay bañ yow koy sa xel na nangu wala miy bañ ci loo xam ne sa mbiru bopp la te léegi leneen li ci am solo loolu mooy yoon nit kay su fekkee ne da nga naan sama xel nanguwu ko xam nga si misaal mën nañoo teg fii ab lekk nit ne man lekk jii de sama xel nanguwu ko waaye loolu yow la concerné doo wax ne sama xel nanguwu ko bu ko kenn lekk sa xel nanguwu ko yow bu ko lekk ki nga xam ne xelam bañu ko moom na ko lekk mbir yi dëgg-dëgg foofu la nekk yàlla nag soo demee ci alquran li ñuy wax ak yàq day wax ne moom buggul yàqkat yi buggul yàqkat yi mooy leen dafa am benn aaya boo xam ne damay wax ne wax bi ma gën a neex ci alquran ci aaya boobu la nekk yàlla day wax ne wabtaghi fima aataaka allahu daara al axira wala tansa nasibaka min addunia wa axsin kama axsana allahu ilayka wala tabghi lfasada fi l ardi inna allaha la yuhibbu lmufsidin yàlla day wax nit ñi ne nañu sàkku ci li nga xam ne moom la leen yàlla dikkee kërug alaxira waaye bu ñu fàtte it seeni wàll ci àdduna xam nga nit ki ku mu mën a doon su fekkee yàlla dalaa jox pouvoir su la yàlla joxee kàttan wala yàlla jox la alal wala lu mu mën a doon loolu na nga ci sàkkoo kërug alaxira nit ki lay tax mu mën a jëriñu bis penc mooy mu gëm yàlla tey jëf lu baax jëf lu baax nag ak yàq da caa bokkut yàlla mu ne ci lim la dikkee moo xam lu mu mën a doon moo xam pouvoir la moo xam popularité la moo xam lu mu mën a doon yow ci loolu na nga ci sàkku kërug alaxira te bul fàtte sa wàll ci àdduna wax bi ma gën a neex ci alquran nag foofu la nekk li yàlla di wax ne wa ahsin kama ahsana allahu ilayka na nga rafetal kem ni yàlla rafetalee ci yow gis nga nit kum ci mën a doon damay wax ne maanaam lépp loo buggul ku la ko def bu ko def doomu aadama lu mu mën a doon nag amul kenn ci ñun ku bëgg am sab sëy nit bàyyi koo fële di ko yàq wallaay dëgg la amul kenn koo xam ne bëgg nga am sa lu baax nit bàyyi koo fee di ko yàq loo xam ne nag yow bëggoo ko te yàlla dimbala la ci yow fexeel ba yow bu ko doxee ci keneen yàlla dane na nga rafetal comme ni yàlla rafetalee ci yow ndax li nga am noonu yëpp ci coobare yàlla la am loolu yëpp ci coobare yàlla la amee noonu yàlla rafetalee ci yow ba defal la lim lay defal ci coobareem
fexeel ba loolu yow na nga ci jëfe loo xam ne lu baax la waaye bu ca yàq mukk te it bu ca ñaaw yàlla mu ne na nga rafetal kem ni yàlla rafetalee jëmee ci yow te bul sàkku ak yàq ci kaw suuf ndax yàlla bëggul ñi nga xam ne dañuy yàq kon bépp nit koo xam ne yitteeb dafa nekk ak yàq ji nu mu mën a doon na xam ne yàlla moom lu mën a xew bëggul ak yàq te ku bëgg a mucc ëllëg nag bëgg a rëcc ëllëg na fexe ba loolu na ko moytandiku lépp loo xam ne ak yàq la kon loolu lu mat a bàyyi kon loolu lu mën a xew lu mat a bàyyi xel la daal waaye yow dama gëm ne yow kuy weddi waxi yonent bi nga yow weddikat yi waxi yonent bi nga te loolu daf lay def yéeféer nan nga mën a nekkee jullit ba pare di weddi yonent sallallahu alayhi wa sallam macha allah am na solo sa laaj bi am na solo xam nga problème bi xam nga fu mu nekk mooy li ñu jàppee waxu yonent bi maanaam nit ñi ñoom li ñuy tuddee waxu yonent bi ndax loolu la yàlla saxal na mooy waxu yonent bi wala déet xam nga nit su ñëwee ñuy wax ci koo xam ne ab yonent xam nga damay wax ne maanaam baat yi ci boppam ndax dama waxoon ne sax xeet yi nii maanaam am noo ci exposé sax des fois day am solo yonent mooy lan yow saalum saalum nga dégg nga wolof bu baax yonent mooy ku ñu yónni Cheikh Ahmed fi mu toll nii yow mii soo amoon sab ndaw yónni ko ci barab nga ne ko damaa bëggoon soo demee nga waxal ma lii defal ma lii moom su demee ba yegg fa mu jëm ndax day jëf lu wuuteeg la nga ko waxloo la nga ko defloo Cheikh Ahmed waaw non dafay def la nga ko santoon ak la nga ko waxloo loolu lay def waaw kay ñun nag loolu lañuy wax xam nga dañuy wax ne yonent bi yonent la yonent mooy rasuul mooy lu tubaab di wax messager messager mi rasuul li ko tax a doon rasuul mooy risaala messager li ko tax a doon messager mooy message fi mu toll nii adduna bi yëpp foo ci dem koo ci laaj lan moo doon message bu yonent bi dalay wax ne la téeréb yàlla ni alxuraan lañ lay wax dañ daan la alxuraan la waa léegi naka la ñëpp mën a xamee ne message bu yonent bi mooy alxuraan nga xam ne moom ci boppam sax moo ko tax a doonub yonent ñu ne la léegi yonent boobu la nga xam ne moo ko taxoon a doon yonent nga xam ne moom rek la ko yàlla joxoon mu jottali ko bàyyi ko fi dem nit ñëw sukkandiku ci loolu di wax ci loola ñu ne ko yow